abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. waaw mbokk yi ñu leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax jël dema ngoog war a bëre le 5 janvier journée Mbousnakh production tey nag open press am fii ci croisement Ngoundiane si Wexaay mu ngi noonu di génn ci oto bi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Mbousnakh production ñoom ñi nga xam ne ñu teg lamb jooju diggante Mor Yekini ak Ngagne Sène drapeau Malick Ngom ci la jël dem war a bëre ci la jël dem doomu Grand Médine doomu Gelor waaye doomu croisement Ngoundiane ci la war a bëre mu ngi noonu jël dem mu ngi noonu dugg si na mu ngi noonu mbokk yi jël dem dugg si na Boy
jërëjëf mbokk yi jaajëfal nañ leen bu baax a baax ginnaaw ba ñu ñëwee fii nga xam ne mooy open press ki nga xam ne mooy Diel Deme foog naa ne miin nañ ko mu war a dem fële nga xam ne mooy arène nationale 5 janvier gis nga tuus na mu ngi ci ay mbokkam dafa mel ni nekk c'est la première fois mu ñëw fii ci ay mbokkam yëpp ñëw gën si fii nga xam ne mooy croisement Ngoundiane waaye mbokk yi xam naa ne open press bi jax na lool waaye xam naa ne du leen doyal macha allah waaye Diel Deme waraa ñuy sori dinañ am Diel Deme ban état de forme la nekk. waaw d'abord dañuy nuyoo asalaamaaleykum mbooloo bi fi teew yëpp ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si woon di sant suñu ñaari waajur di sant borom Touba bu baax a baax di wax jërëjëf wàcc maam Seydou Ibrahima Fall di bëggee waa croisement Ngoundiane bu baax a baax di nuyu waa croisement Ngoundiane di nuyu waa croisement Ngoundiane bu baax a baax. nga nuyu waa croisement Ngoundiane foog naa ne c'est la deuxième fois nga ñëw fii choix bi lan la. waaw dara dama fay gis ay nit yu baax rek ñoo xamante ni dañ ma bëgg di ma jàppale loolu la rek te croisement dama fay am ay mbokk mën naa ne fi laa bokk parce que man balaa may wax sama dëgg sax dama naan croisement Ngoundiane bañ naa ko ñu bëri sax dañoo jàppale man sax fi laa juddoo te doonte daanaka fi laa yaroon nag mais juddoo mu fi ndax yàgg naa fi quoi waaw loolu la may nuyu waa croisement bu baax di nuyu directeur école bi di ko sant di ko gërëm bu baax a baax. fi nga ñëw ci nuyoo yi waaye balaa ñuy sori Diel Deme dañuy naan Diel Deme ak Thiatou Réseau lan moo leen boole. waaw Diel Deme ak Thiatou Réseau rek ñàkk adversaire rek moo ñu boole wut adversaire bu metti rek ñu dafay am moo tax ma jël ko rek moo fi sës rek mais du dara bu bis baa nga xam ne lamb boolewul. lan moo tax nga ni lamb boolewu leen. dama xam ne li may liggéeyu ko man xale bu ndaw laa li may liggéeyu ko. mu mel ni Diel Deme muy à pleine forme ndax état de forme bi moom nga nar a yóbbu wala dangaa nar a gën a yokk. non état bi fii ba lamb ji dañuy liggéey bu laajee yokku sax ñun Thiatou Réseau dong ko teguñu woon suñu bët de suñu bët bu sori lañ ko teg dañuy liggéey de dañuy liggéey bu baax a baax parce que dafa am quoi suñu ginnaaw bëre ki nga xam ne mooy Thiatou Réseau daa mel ni jour si mooy 5. waaw combat bi jour si mooy 5 parce que dimanche si heure bi si kàttanu yàlla bëgg naa dëkk bi di yëngu ñëpp di ciblé incha allah. kan ne wax sa adversaire Thiatou Réseau. waaw di ko wax dara lu mu waaj doyut
na bàyyi na fii di wër ay contact di ma yër si géej gi di ma seetaan di yër ak yooyu na dem liggéeyi man loolu daanu ma de man damaa bëri ay kele nee naa ko 6 combats 6 victoire laa def te benn bu nekk ñi ma daane mbër bi ak moom bi boobu chaque jour wax nga ko may nañu wax nga ko li ngay bëre bokk ak li muy bëre est-ce que xam nga ay qualité ma fa nga koy jël adressé benn kele la am si laamu muy takk la am si laamu te su ma takkee ma jëf ko jëf di ñaaw su ma takkee loxo dara jëme loxo dara jëme dinaa ko daan jël bu ñaaw yaa ngi jàkkaarloo moom wax la ko Thiatou Réseau benn kele nga am muy takk soo ma takkee loxo dara jëme dinaa la jëf bu ñaaw maa ko daa mel ni wax ji dafa changé ndax bi ngeen di jàkkaarloo fële arène nationale ne woon nga da koy duma daan ko mu mel ni da ngaa changé ma si dërëm Thiatou Réseau man ak moom laamu ji di ñëw ay bëre ñu dem ne dama koy duma ba pare soo ko daan boobu mu préparé xeex bu baax man la jël dem ne bër bu xees bi la ñoo ruus moom keroog nee na mbër du xees mbër bu xees mi ngi bëgg a jeexal mbëru ñuuli maa ngi bëgg a jeexal mbëru ñuuli man maa ngi delloo ziar sama jaar may leen maam Diarra adversaire bi ma jox cër la mais dama koy xamal ne ko bi mu doon bëreel bii du yooyu bii mbër bu xees bi la man la jël dem du ma ko sóoraale ci dara bi ñu doon bëreel du man du ma ñoom du ma man du ñoom. la ilaha illallah loolu kay mooy suba la tala suba Thiatou Réseau man ak moom du ma ko arrêté virgule laa la wax tu arbitre soufflé maa ngi ci kawam na préparé lépp man ku dem guerre doo bàyyi benn arme yëpp laay yóbbaale lépp laay yóbbu moom attaquant la man attaquant la kon day neex da ngeen ne runkum daje bu nee runkum daje waaw dina neex yaakatul dimanche incha allah ci heure bi croisement mu jaar dama bëgg dimanche heure bi mu ñëw incha allah xam nga dayo combat est-ce que jëlem xam nga dayo combat bi mu am waaw dayo combat bi xam naa ko parce que dayo combat bi weesu wul ko woote open press ñi ñëpp ñëw wuusi la te ñii ñëpp même bu demul stade ñëpp ñu ngi xaar combat bi kon loolu noonu man maa ngi koy bàyyi xel te man damaa ragal gàcce man Badou man damaa ragal gàcce moo tax su ma amee combat damay rey sama bopp si entraînement barki alxuraan parce que xajuma si gàcce ko waa yàlla nag moo yor ndam mais lépp lu mu laaj lépp lu mu war dama koy def du ma bàyyi virgule te si kàttanu yàlla jàpp ko dama koy daan incha allah xam na tamit ci préparation ak mobilisation combat waaw préparation bi moom mën na ne pare nañ instant bi su doon suba la sax ñun pare nañ mobilisation bi nag li may wax rek waa croisement mu ñaan waaw yéen laa yaakaar ci lamb ji nii waa croisement mu ñaan dama bëgg ngeen déglu bu baax a baax a baax combat bi waa croisement mu ñaan yéen seen combat la yéen laa ko jagleel combat bi croisement yéen laa ko jagleel dama bëgg ngeen ñëw jàppale ma bu baax a baax si combat bi kaar yi doo fay pass doo fay dara dañ lay yóbbu ba Dakar andi wàll ba croisement biyee da ngay jënd ak sa tiset kon na ci gars yi jàpp croisement dafa jot ngeen génn jàppale ma ngeen ñëw si combat yi man croisement laay tiitaroo luñ mën di xewle maa ngi ci biir ñoom rek laay topp toppuma leneen kon waa croisement dafa jot ngeen génn ñëw jàppale ma si combat bi bàyyiwuma kenn nag lépp lu si waaye mën a jàppe rek surtout dem stade bi man dem stade bi moo ma gën a amal importance parce que lamb ji ma xamal la leen de ñun ñu ngi bëree di daan rek mais ñàkk mbooloo bu bëri moo waral mënu ñoo dem fi suñu morom di yëg mais suñu morom ñu ngay dégg kenn gënuñu si baax palmarès kon mobilisation bi moo des da si gars yi jàpp ñëw stade ñu fekkal ko ba mu fees dell man si kaw nañ ko yëngal man suuf gi dama koy gérer incha allah rabbi waa Xombal dama bu baax waa Xombal dama leen di woo bu baax sama gars yi di leen sant waa Réfone sama gars yëpp ñu ngi nii maa ngi sant bu baax a baax waa Réfone maa leen di woo bu baax a baax waa Toubatou waa Ngalo waa Ndangal waa Ndungan waa Diat waa Gelor sama dëkk Gelor ak ñu ko wër yëpp Fandor sama gars yi ñëpp maa leen di woo ñu waa Kër Ndem ñoom jël dem ñoom ñëpp maa leen di woo sama mbokki mbëri fi ñëw ñëpp nag aw ma seen fay maa leen di gis ñoom Bédéo Noir ñoom Bala 3 xam nga ñoom Tafa ñoom Boursine ñoom Jibi gaa yëpp Jibi Faramal bi ñoom ñëpp maa leen di bëgg bu baax a baax di la wax gis nañ taxawaay bi waaw Bédéo Noir numéro 2 gaa yëpp maa leen di bëgg saa sama doom maa ngi koy
Salam mu ngi lay nuyu. waaw Père Salam maa lay fay. waaw. Père Salam. waaw merci beaucoup ci question bi. dafa mel ne dama seetlu ne dama jël poids ci combat bi. waaw man li ma yor maa ko moom. li ma yor nii maa ko moom nu ma bëgg a bëree dama ko ciy bëree sama combat yi passé sax am na yoo xamante ni dinaa ko poids mais loolu garaawul grâce wu ma lu ma bëgg a bëree dinaa ko bëree bu neexee yàlla Thiatou Réseau damaa bëgg jour boobu noonu man ak moom dimanche ci dama lamb di bàyyi xel incha allah dama pare pour samp jaaga raa ak moom déggul ma la wax man ak moom du ñëw jël rek dem de dama koy tuur ba pare soo kontaan incha allah du ma ñëw di bëre moom noonu rek day yomb waaw. kon daa mel ni jël dem combat bi passé def na ci ay njàngat yu am solo. waaw gisoon na bi ñu xeexee daa mel ni dañ laa dominé. waaw d' accord sama combat bi passé yéen a ma suñu bëri. parce que jël naa si kuur métti ba kaaw ba génn saako yi. waaw mais comme ni ma koy waxee jàmbaar daw dafa di doole ba ma demee ñëw tamit damaa ñëw ab mais xeex boobu noonu loolu noonu yéen a si lu bëri moo tax ma ne Thiatou Réseau am na problème. li ma jàng yëpp ci moom laa koy taree ci xeex incha allah. ah bon waaw li ma jàng si xeex yëpp ci moom laa koy taree nag préparé bu baax. waaw liggéey naa ko sama staff liggéey naa ko sama coach di bëgg waa Grand Médine bu baax a baax. di bëgg sama waa écrit waa Grand Médine mbooloo sama coach aada coach 4-4 ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax Tupac sama grand maa ngi koy sant bu baax a baax day sonn si ñun. waaw vraiment lépp lu ñu waroon a liggéey nañ ko si ñun bu baax a baax. dañuy war waa Grand Médine bu baax a baax a baax. waa Parcelles 1 ba 26 maa leen di nuyu tamit. lan nga wax promoteur bi nga xam ne ñoo tëgg combat daa mel la c'est la 7e fois ñu lay tegal la. waaw Mbousnakh production moom li may wax rek moom amuñu fayam quoi moom moo ñu génne si lamb tey jii nii bi mooy sama 7e combat lépp Mbousnakh production moo ko tëgg. waaw te bii yàlla na nekk 7e victoire incha allah vraiment amuñu fayam day sonn suñu lool billahi suñu biir la suñu lépp la waaw. waaw di woo waa Gandiol nag ci combat yi waa Gandiol maa ngi leen di woo ci combat bi baax a baax waaw combat bi seen combat la waa Gandiol sama gars yi bu kenn des maa ngi woo bu baax a baax nag. départ bi fan lay doon ak ban heure lay doon. départ bi dina am car bu jógee croisement mu ñaan dina am car bu jógee Gelor 8h lay def départ bi 8h la. parce que dañoo bëgg gars yi bu ñëwee Dakar ñun noppalu xam nga mën a añ ba suur dem stade mën a yëngal voilà mën a yëngal parce que bëgguñu ñu naajee ñëw rek ñu jox leen añ duñ mën a dañu taayal. lan nga fan si waaw fan si yi may wax comme ñu teel a ñëw stade nañ sañ seen rafet xam nga sangu ba set xel lu neex bu kenn saaga kenn bu kenn xuloo bu kenn xeex jarul loolu non violence nañ dem si jàmm bëre ci jàmm daan si jàmm ñibbi si waat si jàmm waaw. sa kàddu gu mujj rek ak ban message ngay mujjee lancé. waaw sama kàddu gu mujj waa di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di sant sama benn grand daam borom Gandiol daam ginnaaw yàlla su ma see si lamb fii nii moom la ku ma xam si lamb moom la lu ma am si lamb moom la bu ma demee ba dégg jël dem ba ñëpp di ma coow ba xale di ma tudd si mbedd mi daam la mention spéciale daam di ko sant di sant ñaari soxnaam muy maam Loog Adja ak waa Galem yëpp ñoom Mass ñoom grand ci ñoom ñëpp daal ñoom maama jaayëf daal mooy loolu maa leen di bëgg bu baax bilaay di wax bu baax moom maam Loog Adja moom ceeb bi neex na loolu macha allah dañ lay topp bu baax daam lu ma soxla suba ngoon mi ngi taxaw dara message ngay mujjee laaj sa adversaire waaw bàyyi ma tuuti ma wax si daam parce que daam su may wax si moom fii mosuma bi jeex adversaire yi moom ay dubbasee quoi kooku tege nañ ko jant bi day bàyyi bu pare bu nga bëree bu pare dëgg la non mais fi nga nii maanaam sant dafa neex ni da koy sant ci biir ay mbokkam ñu koy dégg quoi xam nga parce que su ma bëree Dakar xëy na ñu bëri duñ ma dégg mais maanaam su ma ko waxee fii ñu bëri dañ ko dégg daam daf maa jàppale quoi daf maa taxaw suñu bëri nee naa la man Badou sama premier combat bi ma jëkk a tëkkee ngeen mbapat nomé daam ni moo ko tëgg 2016 barke booba xamanteegum jëlan jaare man ak moom si combat wu lañ xamante ba nit ñi fa sant kóole de mu jàpp ma rakk duñ bokkal ndey ak baay ba pare ëppi nekk sama mbokk tamit di ma taxawu kon ku ma xam laa la wax si lamb rek daam la daam awa fayam yàlla na ko yàlla suñu borom taxawu yàlla na ko yàlla jàppale dama koy ñaanal mu dugg ba fekk lépp daam maanaam man lu ma am si lamb du ko daam fekk man dëgguma yàlla na fekk lépp incha allah waaw di gërëm Mass bu baax a baax a baax ak grand Cheikh Aliou waa Gala ñoom Amène Ndiaye ñëpp maam Lo Adja bàyyi ma kenn waa kër ga yëpp maa ngi di bëggee adversaire ban message nga koy dégg adversaire moom li ma koy dégg bëriwul moom xam naa ne moom instant bi moom mënatoo fee waajal dara man moom damaa pare moom pareegul nag mais mënatu fee waajal dara instant bi moom liy jot na bu fi gënee nan day ànd day rey boppam rek gën a tooy fii te bu dina gën ba ngay Dakar ku yëg da ngay dem da ngay taaru sa waay nagu gën séras rek ñaaw bee rafet bee kon nag dee si ba muy rafet rek ñoo ko loolu ñaaw waaw dara léegi nag damay wax gars yi tamit waaw ñu préparé
waa Réfone waa Xombal waa Croisement Gandiol gars yi préparé leen sama lamb ji ngir yàlla dafa ma ñor de képp kuy sama nit rek te bëgg maa jàppale maa lay xaar si lamb ji di la xaar estat sama camion yi sama gars yi waa sama